bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ahlillah wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi liqaa'illah wa radiyallahu an cheikhina ahmad ibni muhammad tijaani xaatimi awliyaillah wa radiyallahu an saaxibi faydatihi wa an waarisi sirrihi al-aarifi billahi mawlana cheikh al islam alxaaj ibrahima ñas rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yaa himmata cheikhi ahduri lana bi haadha almahdari walta'tifi bi nawratin ta'ti lana bi zafari almadada ya cheikhi wa murshidana famdud ilayna bi imdaadin fi zal xiini ama baadu mbokki ndet benn ñi ngi nuyu kenn ku ci nekk beneen yoon turam ak jëmmam di koy ziyaara ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ci num gën a gaawee ci barke Baay Ñas radiyallahu anhu ñi ngi ñëw ci deuxième numéro ci Sharhul Adabi mu mel ne tey ñi nga war a dalee ci iza shara'ta fi dikaaril wirdi fa laazimil adaba qadra al xaddi ta'addubun fi zaahirin wa baatinin bihi yuraqqal mar'u lil mawaatini wastaxdir anna cheikhaka al murabbi kazaaka cheikhahu biduni raybi wa laazimil xuduura wassukuuna kazaaka xalwatan tu'aynu xiinan watlub murabbiyan xabiiran naasixan kaamilal arfaani imaaman saalihan malihu wa nafsaka falaa tudabbir wa kun ka mayitin dawaaman tuxbar wala tuxaalifu walaw baana fasaadu ra'yihi fa kun dawaaman zattisa fa qata'un licheikhi aqwam wa alyaq min almuridi inda man aqal laa taltafit li gayrihi fi laalami wa kun kama law kunta duna alaalami fa laysa lilmuridi gayru zalwali ma rasuli summa mawla wal ali maadaama gayruhum bi qalbin laa yanaal maarifatul mawla aqulu birtijal wa kun maa cheikhi dawaaman tarbaxu wa kun muhibban waamiqan fa tuflixu bi qadri ma tuxibuhu tanaalu amdaadahu falqawmu haada qaalu anfiq tarifan taalidan fi talabi ridaahu baadir in ashaara tusibi wardi cheikhaka walaw abkaaka lakinnahu lil xayri qad hadaaka nga xam ne foofu la ñuy yemele mu wax dalee fa beneen yoon mu mel ni mooy wax risalal awqaati ay xersin ci la ñuy dalee leçon bi di ñëw Baay radiyallaahu anhu mi nga wax ak ki nga xam ne digal na ko ne jàpp tariqa bi maanaam laa yéena ko biir bam jàpp ko ba pare boo ko jàppee ba pare nag muy wax ak yow boo jox wirdo wala ngay jox wadifa wala ngay jox xadaratul jumaa nan nga war a comporté woo nan nga war a meloo bàyyi na nag iza shara'ta fi dikaaril wirdi fa laazimil adaba qadral xaddi mi ne su fekkee da nga dugg ci jox wirdo wi nga xam ne yaa ngi jàng wirdo wi mu ne bu boobaa na nga taqoo teggiin qadral xaddi ca kem tulaayu kàttan ba ca kem dayoo fu teggiin mën a yem demal ba yem foofu nga xam ne dañuy wax ne dafa am ittaqullah haqqa tuqaati ragalal yàlla dëgg-dëgg ragal loolu moom nga war a def na nga am teggiin dëgg-dëgg teggiin soo ko mënul nag nga am teggiin sa kemtulaayu kàttan dégg nga wax bi mu mel ni danga wax Baay radiyallaahu anhu ne ko falaazimal adaba qadral xaddi mooy lan am teggiin sa kemtulaayu kàttan wala dëgg-dëgg teggiin mooy lan Baay ne la mooy ta'addubun nga yaru fi zaahirin ci zaahir wa baatinin ak baatin nga yaru ci zaahir yaru ci baatin bihi ci teggiin googu ngay xam ci zaahir ak baatin yu raqaa la ñuy yéegee nit ki yu raqal mar'u la ñuy yéegee taalibe bi lil mawaatini ca maqaama ya ca dëkkuwaay yu kawe ya la waaye lil mawaatini ca maqaama yu kawe ya ta'addubun fi zaahirin wa baatinin mooy lan yaru ci zaahir ak ci baatin yàlla gënta nekk barab ci barab comme niñ koy waxee waaye gën naa
feeñee barab ci barab teggin gi ngay am boo nekkee ci mbooloo teggin googu am ko boo nekkee yow kenn kese di wirdo mooy ta'addubun fi zahirin wa batinin teggin gi ngay am bu sa sëriñ teewee am ko bu sa sëriñ nekkulee ta'addubun fi zahirin wa batin teggin gi ngay am bu la kenn surveillé wul buñ la surveillé fexeel ba teggin googu mënoo am lu ko ëpp bi ci teggin googu ngay am mooy bu mu am benn njistal bu fi nit ñi nekkee nga am teggin sol lu jot muuru ferenkulaay toogaay bu jekk gëppari ko bu fi nit ñi newut nga toog weedu wala nga tëdd di wirdo du noonu kon ta'addubun fi zahirin wa batinin ma koy faral di misaal ne ta'addubun fi zahir wa batinin bihi yuraqal mar'u lil mawatini mooy buñ tiimee yar war la koo dóor naan la jàngal ne ngay concentré woo na nga concentré woo noonu buñ la waxee rek ne la demal ci nekk ba nga toog jàng te kenn surveillé wu la ta'addubun fi zahir wa batinin ngi noonu kon loolu ci lañ yéegee ni ngi ci maqaame yàlla ñu ci yàlla boole bàyyi nañu was taxdiran na cheikhakal murabbi kazaka cheikhu biduni ray bi na nga teewal sa sëriñ na nga mel ni moo ngi sa kanam booy wirdo parce que loolu daf lay dimbale ci concentration bi dem na sax bañ na la na nga teewal Cheikh Ahmed Tidiane na nga teewal jëme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sarta yi nga xam ne booy wirdo ci la bokk mooy nga teewal yonent bi na mel ni yonent bi mu ngi la tiim wala mu ngi toog sa kanam kon xam nga ne foofu teggin rek a fay mën a am moo koy misaal ba léegi ne bu fekkee ne yaa ngi toog sa kanam sëriñ ni ngay sëggee nga xam ne siggi xool ko sax doo ko man looloo tax nag bàyyi ci xikma bu mu am mi ne la wastaxdiran na cheikhakal murabbi sëriñ bi la jox wirdo boo toogee ci kanamam nooy mel booy wirdo jàppal ne mu noonu la toogee sa kanam waaw boo ko gisee ak boo ko gisul nag kon mu lay yóbbu ci fa amal ixsaano fa qaala man dara an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak maanaam teggiin dëgg ak rafetal mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis na nga wirdo ba mel ni sa sëriñ a ngi teew wa in lam takun tara fa innahu yaraak soo ko gisul jàppal ne moom mi ngi lay gis kon fokk nga am teggin ci li ngay def ak sëriñam mooy na nga teewal ñëpp rek teewalal sa sëriñ teewal sëriñam day dem ci càll rek ba Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dem ba ci Cheikh Ahmed Tidiane dem ba ci yenant bi nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ñu bàyyi ci xel wa lazimil xudura wa sukuna balaa nga ne naam ne fa na nga taxoo teew ak dal parce que balaa nga ne naam ne fa da ngay teew nekk fa waaye it na nga dal tamit kazaaka xalwatan tuani xinan na ngay wéet tamit léegoo léeg danay dimbale ascam maanaam danay dimbale ki nga xam ne moom mooy taalibe bi lan la booy wirdo di ko defee fa ñi seetaane match wirdo lazim bu bii bi waaj a dugg nga tëb booy wirdo dajee fa nga xam ne fa lay nit ñi di lidoo bu la yàlla dimbale wut sax sa xel mi da nga wax ay jàpp ko affaire yooyu noonu moo tax kazaaka xalwatan moo tax wéet kazaaka naka noonu xalwatan wéet tuxaynu danay dimbale xiinan léegoo léeg moo tax nexul ne dawaa man dafay dimbale toujours de wéet gi mën na la dimbale bay wirdo waaye tamit mën na la lor ci ku ñor yàlla nañu yàlla ñorloo bay wirdo nekk yow kenn wéet ak yàlla di xalaat ci sa sëriñ di xaatar ci Cheikh Ibrahim di xaatar ci yonent bi yàlla sa mën na la may nga gis leen yàlla nañu yàlla defal loolu bàyyi ne la nag sëriñ boobu mu lay wax naan la booy wirdo na nga ko teewalaale sëriñam ban genre sëriñ la war a doon mu ngi mel ne nga ne ko bàyyi sëriñ bi ñuy teewal de kon kooku kan la war a doon kon man kan laa war a tànn comme sëriñ ba muy mérito di am maqaamam su may wirdo jàpp ne moo ngi toog sama kanam wala su may wasifa jàpp ne mooy sama kanam bàyyi ne la kooku nag mooy watlub na nga sàkk murabbiyan yarekat sëriñ mooy yarekat maanaam défaut yi nekk ci yow daf koy dindi soo yare di ko mu yar la boo yombee mer mu tàggat la ba loolu dañ xabiran ku dañ kumpa mooy ko am xam-xam naasixan ku laa biir ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla fa ko waxoon ne ko wala kunta fazzan xalizal qalbi lan fadoo min xawlik bu fekkoon ne da nga nekk ku bon xol ku soxor lu ñu wax ngay foñaaral di jaay na deret nit ñi duñ la jege dañ lay sori ne ko wa'fu anhum nang leen jéggal wastaghfir lahum nga sàkk nga ñaanal leen yàlla ñéggal wa shaawirhum fil amri te na ngay waxtaan ak ñoom ci mbir kon sëriñ noonu lay mel kaamilal arfaani ku mat a xam yàlla nag koo xam ne lambatu dafa xam yàlla imaaman mu nekk njiit saalihan di ko yiwee
kon loolu mooy critères yi nga xam ne war nga koo gis ci nit ki ba tax kum mu nekk sa sëriñ mooy na nekk yarekat na am xam-xam na laa biir maanaam bu mu xol di gëddaate nekk ci kenn xamut waaye nag du tere bu jalaal jotee war naa jalaal nag yar la parce que léegoo léeg dafay jar nit ki génnee bâton bi te teg carotte bi kaamil al aarifaani ne ma taqameel imaamu na nekk njit saalihan bu yigiwee mu ne kooku nag boo ko xamee malik hu nafsaka falaatu dabbir jébbal ko sa bopp te bul toppatoowaati nag bul toppatoowaati bul nekkati di xool leneen jébbal ko sa bopp rek parce que lu tax mooy koo xam ne yarekat la am na xam-xam dafa yiwee te xam yàllaam dafa mat te imaam la te dafa laabiir kooku boo ko amee ci yoonu njub rek la lay teg moo tax kooku mën nga koo jébbal sa bopp daf lay yom omar rek waaw même yow boo amul bët yi ngay xoolee ba aw ci yoon wu leer bi moom ma nga xam ne critères yooyu dajee na ci moom yàlla def na ci moom njub ba pare ak yiwee xam-xam ak yëpp daf la ciy teg moo tax bàyyi war a am droit nag ne la kooku moomalee ko sa bopp parce que boo ko moomalee sa bopp yow li la manqué pour nga jege yàlla loolu la lay matalal dégg nga wax bi wakku na nga nekk ka mayitin comme niw mu lay omar rek waaw jëmee la fu baax fa dawaa man toujours moo tax ma ne la tuxbar kon def na la xibaar def na la xamal da nga jëriñu bu soobee yàlla yàlla nañ yàlla defal loolu wala tuxaalifu bul wuuteeg moom walaw baana fasaadu ra'ihi te bu donte dafa mel ni ndëggum dafa rëcc comme ni ñuy wax maanaam donte dafa mel ni xalaatam jubut ak yow kooku bul wuuteeg moom parce que comme ni ñuy wax Seex Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu daana wax ne su ma waxee benn wax peese leen ko sharia ak xaqiqa wala ci alquran ak sunna lu ci dëppoo ak sharia jël leen ko lu ci dëppoo ak sharia bàyyi leen ko ñu ne Oustaz Ibrahima Diop bu ko waxaan def ne loo ci gis ne dëppoo ak sharia xamal ne sa xam-xama ci yëggut waaye Cheikh du wax lu dëppoo ak sharia kon bàyyi moo tax mu ne la wala tuxaalifu bul wuteeg moom walaw baana fasaadu ra'yihi donte da nga gis ne moom dafa juum fakkun na nga nekk dawaa man toujours zatti saadi borom ak roy yow roy ko rek comme moom critères yi yu baax yi ñu wax yëpp nekk na ci moom kon boo jàppee ne dafa juum tamit xamal ne yow yaa sa xam-xam mooy yëggut ci ni mu doxalee waaye juumut ndax li ñuy wax mag danay toog ci suuf di gis lu soori gone yéeg ci kaw garab te du ko gis noonu la sëriñ mel ak taalibe fa xata un njuumtekat li cheikhi lu bàyyee ko ci sëriñ bi ak wa moom moo gën a jub wa alayaqute moo gën a yeey minel muridi ci taalibe bu juum bi wala taalibe boo xam ne xalaatam jub na sax inda man aqal ci ñu am xel maanaam njuumteg sëriñ bi wallahi moo gën a jub xalaat bu jubu taalibe bi parce que sëriñ bi mën na la wax nga jàpp ne sëriñ bi lii lan moo ko waral fekk ma ngay gis loo gisul kon faqata on li cheikh njuumteg sëriñ bi ak moom moo gën a jub alyaqu moo gën a yeey minal muridi ci xalaat bu jubu taalibe bi am taalib bu jàppee ne moom lim xalaat moo jub tamit bum tax mu jàpp na sëriñ bi dafa juum xen dama naa xal ci ñaam xel nag waaye damay répété la tamit la ba la yonent bi la ko yàlla waxoon wa'fu anhum baxal leen nang leen jéggal wastaghfir lahum nga ñaan yàlla mu jéggal leen balan maq ba saayorum filam rek nga diis ak ñoom ci mbir maanaam sëriñ bi war na melokaanu ko ne dafay woyof moom tamit ba taalibi bi di wax xalaatam bu taalibi bi tamit lu mu xamul na ko laajte te bañ a dugg ca ndëgg sërëx ba yonent bi waxoon danqila wa qaala wa kasratu sual wa idaatul mahal bàyyil wax nañ ak wax na dégg naa fii nangam wa kasratu sual ak bëri looy laaj nag nekkul loo xamul nga laaj ko mais bëri looy laaj bu ko yonent bi wax mooy di laaj lu amul njëriñ lu ñëw rek nga laaj ko ngir critiquer wala di jaay compliqué ak garaawlu looloo tax ñuy wax kon loolu parenthèse la laa taltafit li xayri fil alami bul gestu keneen ku dul moom ci monde bii koo xam ne ci yoon siraatam mustaqim la teg kay soxla woo di dem ci keneen parce que bu fekkee ne keneen ka ngay dem li ne ci sa sëriñ moo ne ci moom comme que jàpp nga sëriñ ba pare kooko xëy na mën nga ñàkk den ci moom waaye tamit bu fekkee ne ka ngay dem melut ni sa sëriñ nag kenn du am ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane di ko weccoo ak leneen te nee naa la sëñ bi da nga jàpp ne xalifa la rek bu Cheikh Ahmad Tidiane wala bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax bi wakun kama law kunta duna alam nekkal comme yow su fekkee ni existé woo woon ci monde bi loolu la bàyyi wax fa laysa lil muridi ghayru dal wali taalibe bi kat amut ku dut kii sëriñ bu ngande bi ñu wax la maa rasuli ànd ak Yonent bi dégg nga wax bi suma mawlaal ali ak borom bu kawe bi moo tax sëriñ toujours dañ koy relier ak Yonent bi al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoom ñoo doon Yonent yi
te Cheikh Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu ku ne xam ne yonent bi waxoon na ko anta wala de xaqan yaay sama doom dëgg-dëgg yonent bi moom mooy sëriñam Baay radiyallaahu anhu Cheikh Ahmad Tijaan moom mooy sëriñam kon càllalo gi day dem ci ba ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam boo tax bàyyi ne la taalibe bi amul kudul kii di sëriñam maa rasuli ànd ak yonent bi parce que sëriñam daf koy jokkale ak Cheikh Ahmad Tijaan jokkale ko yonent bi rek comme que ci tariixa bi la nekk di wax nag bu leen ko fàtte suma mawlaal ali topp borom bu kawe bi di yàlla maadaama feeg mi ngi sax xayruhum ñu duhut ñii bi xalbin ci xolab benn taalibe laa yanaalu du am maarifatal mawla xam yàlla aqul bi irtijaal ba mu ne damay improviser nag damay wax ci irtijaal maadaama feeg mu ngi sax xayruhum ñu duhut ñii maanaam sa xol bi boo ci jéemee dugal ku dut sa sëriñ yenent bi Cheikh Ahmad Tijaan ak yàlla ci sa xol laa yanaal doo am de maarifatal mawla xam yàlla doo ko am aqul bi irtijaal damay improviser nag ba mu ne damay wax nii rek maanaam li may wax préparé wu ma ko bokkul nekkal ma cheikh ànd ak sëriñ bi danaa la sëriñ bi de ko relier toujours ak Cheikh Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu ak Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu doo amoon toujours tarbax kon da nga bénéficié wu di bokkul na nga nekk muhibban di aji bëgg waame xan gu tatak mbëggeel nag maanaam bul bëggantu il faut être éperdument amoureux comme niñ koy waxee maanaam na nga bëgg waame xan gu tatak mbëggeel fa tuflex kon da nga texe rek li ñu wër di bàyyi na la nag bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu am daadahu am ni ñu ne imdaadahu fal qawmu haada qaalu ci kem ni nga bëggee rek tanaalu noonu ngay amee imdaadahu ay tëbbam maanaam ci kem ni nga bëggee ngay jëriñoo bëgg gi nag jëf lay àndat comme lu Baay Ñas radiyallaahu anhu waxoon ne xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwaa hasanin wala atsu fi xaali bughdiya ñu ne lan mooy bëgg Cheikh Ibrahim ku ma bëgg da nga texe lan mooy bëgg Cheikh Ibrahim boo ko bëggee da ngay jëfandikoo la bàyyi dem dafa isa saara xayru naa surtout war a awen xale yoman fal masiru ba'idu bëggee yonent ba bu doxee ma dox bu taxawee ma taxaw lu mu def ma def ko lu mu bàyyi ma bàyyi ko lu mu diglee ma def ko lu mu tere ma bàyyi ko bëgg noonu la mooy ba qadri maa tuhibbu ci kem ni nga bëggee na talaaloo am daaru noonu ngay jëfee noonu tamit ngay jëriñoo fal qawmu haada qaalu loolu la nit ñi wax maanaam kilifa yi ngonk yi xutb yi borom xam-xam yi loolu la ñuy wax maanaam nit ki nu mu bëggee rek noonu lay jëriñoo anfiq na nga dunde la tarifan alal ju bees am ñu ko wax taalidan ak ju màgget fii talabi ridaaw maanaam na nga dundale mboolem loo am fii talabi ridaaw ci sàkk ngërëmal sëriñ sa baadir gaawale in ashaara bu ne la defal tusi bi nga def in ashaara buy junj rek tusi bi nga def in ashaara bu joxeñee rek tusi bi nga dagg mu ne war di na nga gërëm cheikh ak sa sëriñ wala ab kaaka donte daf laa jooyloo lakinnahu waaye li fi nekk mooy leel xayri ci yiw xat xadaaka la jubal gërëm loo sa sëriñ gërëm loo wal sa sëriñ donte daf laa jooyloo waaye dëggi-dëggi lum lay jooyloo bu fekkee ne mu ngi lay diri ci yoonu njub rek yow gërëm loo ko waaye war di cheikh ak gërëm loo xal sa ustaaz wala wa abakaaka donte mu ngi lay teg lu métti ci leçon yi lakinnahu waaye nag moom leel xayri ci yiw rek ci jàngal la rek xat xadaaka la nekk war di na nga gërëm loo cheikh aka nga firee ko say waajur wala wa abakaaka donte jooyloo na la wala donte yar bi métti na donte mu ngi lay te pression donte mu ngi lay xas lakinnahu waaye nag moom leel xayri jëm ci yiw rek xadaaka la jubal kon war di cheikh aka danga koy natt ci mboolem koo xam ne rek njiit la ci yow am na pouvoir ci yow ci yar la wala mu lay teg ci yoonu njub sa sëriñ wala ab kaaka donte li mu lay def loo métti na donte dog yi mu lay jàngaloo métti na donte siraatu mustaqim donte léegi-léegi mu woola di leen laaj ponki tariqa beeg yu mel noonu ngay ñaq ko muusa ka yu nekk di toog defar toogaay boog li na nga dugg ci mu ne bu boobaa tamit na nga ko gërëm loo lakinnahu waaye nag mu leel xayri ci yiw rek xat xadaaka jubal na leen fii la leçon bi am ba aqru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh